Khatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. waxtaanee rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci weer bii ci la rañaane woon moom yonent bi mooy weeru rajab waaye weer bi itam ci la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gane si àddina mu nekk weer boo xam ne arab yi dañ daan wax ne weerab yàlla la ci lañ doon màggale seen yàlla yi itam kon weer bu fonk la woon weer boo xam ne bu taxawaan arab yi duñ ci xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp ay weer seen gànnaay kon weeru indépendance la bàyyi gane si ci àddina bi mu gane si àddina radiyallahu anhu mu ñëw yeewi ci ruuxu yi nga xam ne dañoo tilimoon ruuxu yi nga xam ne dañoo réere woon yàlla ruuxu yi nga xam ne dañ leen jëloon takk leen yeew leen dugal leen ci kaaf tëj leen ñu xëy benn bis rek Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñëw ubbi leen bàyyi leen ñuy naaw ci jawwu yàlla bi te loolu yépp ñu ngi ko amee ci laa ilaha illallah muhammadun rasul yow war nga koo lijjanti waaw yàlla su fekkoon ne kenn du ko gis kon lu tax mu ne moom mooy zaahiru moo feeñ ak fu mu feeñ ba noppi su fekkee ne moo feeñ moom yàlla léegi lan moo ko muur nëbbu ko ba mënuma koo gis doo posé question boobu su fekkee ne niti nga te jàng nga parce que yàlla borom xel lay waxal kat dafa wax ne fazkuru yaa ulil albaab xalaat leen yéen borom xel yi nañ ci bàyyi xel yow yaa ngi toog fële ne déedéet parce que Moussa waxoon na rabbi arinan anzura mu ne yow yàlla yaay ki feeñ te dara féetewul la ko léegi déglul waxu yonantu boobu yàlla moo fi feeñ te dara féetewul ko kaw kon yéen ñi mënut koo gis lan moo ko muur ba mënu leen ko gis gis nga montagne boobu dox sa digganteeg moom ba mënoo ko gis montagne boobu moo tojoon moom la yàlla toj waaye du montagne tuuri Sina bi nekk Jérusalem te mu ngi diggante Égypte ak kii ardu Sham bàyyi leen xel ci loolu te loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon yonentu moo waxoon ne sa tarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatul badri walan tatazaahamu di ngeen gisi seen borom di ngeen ko gisi yàlla di ngeen ko gisi comme ni ngeen di gisee weer wu am fukki fan ak ñeent mu ne te du ngeen buuxante nag amut buuxante ñépp a koy gis borom téere yi ñu ne loolu yawmal qiyaam la yàlla wax yonentu waxul leen yawmal qiyaam da ngeen gisi rek la wax da ngeen gisi nañ bàyyi xel ci loolu itam yàlla bindut ñu lu dul ñu xam ko te loolu bi ko Ibnu Abbas di firi booba yaakaaruma Sénégal xew na te Ibnu Abbas moomu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon huwa xibru hadihi l umma Ibnu Abbas mooy kànfóori xeet bi te moo waxoon ne wa maa umiru illa li yaabudullah mu ne yaabudullah ay yaarifullah mu ne jaamu yàlla bi li ci yàlla na moom mooy ngeen xam ko moo tax yàlla bindut ñu lu dul ñu xam ko ki yàlla sédd mu koy xam ne nag ci weer bii la gane si mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waaye du firi Cheikh Tidiane xamu ko woon Cheikh Tidiane dinaa leen delloo ci téere Seydi Mouhamad Mishri mu tuddee ko rawdul muhibbin bu ngeen fa demee da ngeen fi fekk lii ma la wax dinaa leen delloo ci téere Seydi Kansuusi yéen Tidiane téere bi ñu tuddee Ira wali Tidiane bu mag la woon da nga fa fekk question bi ñu posé woon Cheikh Tidiane lan mooy sëriñ lan mooy sëriñ Cheikh Tidiane mu ne sëriñ mooy koo xam ne kiiraay nekkatut diggante moom ak yàlla mu ngi jàkkaarloog yàlla ayaan yan mu ne kooku mooy sëriñ
te fii ngay gis sëriñ bu taxaw di wax ne moom sëriñ la mu ne yàlla kenn du ko gis te Cheikh Tidiane la gëm te Cheikh Tidiane wax na ci iraane sëriñ mooy ki gis yàlla iyaaniyan bila xijaabin sans kiiraay. yow yaa ngi weddi bay weddi sa sëriñ. dem leen xam yàlla. yoon bu jëmut fenn mos ngeen ko gis yoon bu jëmut fenn bu dee yoon bi ci yàlla la jëm yow kañ ngay àgg wala kañ ngay waaj a àgg. Cheikh Tidiane yi indiwut tariqa bi ngir leneen yonent bi dee na wala deewut yaakaar naa Tidiane ñoom dañuy wax ne deewut parce que yonent baa ngi ñëw ci seen malaane ñu ngi koy gis te Cheikh Tidiane dafa waxoon ne bugguma xalwa bugguma ay tëju te dama bëgg a gis sama maam xaqiqatan mu won ma ne man moo ma jur ci lu dul nelaw face à face. bëri na Tidiane bu lay wax gis naa yonent boo ko laaj naa la waaw ba ma ko géntee tarixa bi amul ay ba ma ko géntee face à face lañ la wax te loolu mooy dëgg. Cheikh Tidiane loolu la wax ba muy dajeeg Seydi Abdou Karim Samaan moo ne ko damay dugaloo xalwa ngir nga bis ak yonent bi bu dafa gàntal. Mahmoud Kurdi ne ko dinaa la cuub nga jóge ci përëm gi nga nekk ma def la ngay oor dafa gàntal parce que xam na ne ay xalwaat lañ koy dugal te bëggul loolu. Cheikh Tidiane demut ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yemul woon sax ci gis yonent bi mais daf ko doon wone. Seydi Mouhamed Arabi Damrawi taalibeem la te ñaar fukki yoon ak ñeent la daan gis yonent bi par bis ñaar fukki yoon ak ñeent 24 fois par jour. yonent bi ne ko benn bis walaw laa mahabbatuka bi Tijaani maa laqaytani qattun bu duutoon dangaa bëgg sa sëriñ Cheikh Tidiane kon doo ma gis benn yoon. Sultaan Souleymane buuru Maroc lu ko boole woon ak Cheikh Tidiane du gis yonent bi te gisoon na ko jaaratan loolu moo ko yóbbee mu nekk taalibi Cheikh Tidiane. ñoom Seydi Ali Tamasini dañ daan gis si Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi yow nga ne Tidiane laa mënoo gis yonent bi. attention am na jullit bu toog fee di ma weddi ne du dëgg yonent bi dee na kenn du ko gis mën nañ la indil taarix ne yonent bi dañ koy gis ginnaaw ba mu dee parce que Seydina Ousmane bi ñu ko naree rey yonent bee ko feeñu ci fenêtre am ne ko Ousmane nii lañ la def mu ne nii lañ ma def dañ laa xiifloo nañ ma dañ laa marloo nañ ma dimbale la wala ma indi la ci man Seydina Ousmane ne ko indi ma ci yow te du wuloon gént Seydina Ousmane ne ko may ma ndox ma naan yonent bi jël potu ndox jox ko ba Seydina Ousmane di nettali mu ne maa ngi yëg seddaayu ndox mi sama pot bi ba léegi waaw loolu muy taarix bu dëggu léegi nga ne yow yonent bi dee na kon ki mayoon Seydina Ousmane ndox lan la. Abdullah ibnu Salaam bi yonent bi génne àddina dafa laaj seetu yonent bi ne indi leen ma ko ñu ne ko mu ngi kër Ndey Hafsa mu dem foofu ñu jox ko yaakaar kër Ummu Salamata biñ ko joxee mu seet dafa sànni seetu bi ñu ne ko lu xew mu ne yonent bi laa gis ci biir seetu bi. waaw yow nga dem nag ba sa sëriñ nekk Cheikh Tidiane mu gis yonent bi face à face ne kaay leen ma won leen ko yow nga ngooy ci laazim suba laazim ngoon rek zikru jumaa ne kenn mënu koo gis maa ngi wasifa ji tàllal malaan bi te mënu ko gis te loolu ci yonent bi la njëkkee. xam nga rañaan lañu waxoon lañuy waxtaanee yonentu ba muy rañaanee ba mu ñëwee ba baytil maqdis jiite wu fa yonentu yi yéen kay jàng ngeen loolu ci Israa wal Mi'raaj moo fa jiite yonentu yi yonentu yam fa jiite julli yépp dañoo dee waa léegi nu mu leen di jiitee foofu bàyyi leen woyadi gi woyadi su ma ko waxee du ngeen baal ma ci terme bi mais pour nit nga nekk nit ku woy koo xam ne bokkut ci ñi alxuraan di wax ne wal asri innal insaana la fi xusrin képp kuy insaan perte nga képp kuy nit perte nga al insaanu mooy ki fàtte
qad nasiya rabbahu da ngaa fàtte sa borom moo tax ñu tuddee ko tuddee la al insaan yàlla li mu wax dëgg la kuy nit perte nga parce que li la yóbbee nit mooy da ngaa fàtte yàlla alladina amanu laysu minhum laysu min annaasi li anna allah qaala taala fi alquran wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ñi gëm yàlla ñooñu duñ ay nit te li lay xamal loolu duggal ci daayiratul iman yonent bi ñu ko jàngalee daayiratul iman mooy lan mooy daayiratul iman pour nga bokk ci da ngay gëm àllaaxira da ngay gëm yonent yi da ngay gëm téere yi da ngay gëm malaaka yi waaw yow wax dëgg yàlla nit ki su gëmee lu mës a gis te xamut ko te nee na gëm naa ko wax dëgg yàlla da ngay def al imaanu bil jahli da ngaa gëm ci riir rek waaye li nga gëm yow xamoo ci dara mënoo ci wane dara te loolu mooy dëgg al imaanu bil jahli nag yonent bi dafa am lu mu ci wax law taabada al jaahilu hatta taqataa jasadahu iraban lam yazdad min allah ila bu'dan ku réer buy jaamu yàlla di ko jaamu ba yaramam dagg morceau par morceau yonent bi mu ne du la jëriñ dara lu dul bés bés nga gën a sori yàlla loolu nañ ci bàyyi xel الكونين والثقلين والفريقين من حب ومن عجل صل وسلم دائما ابدا حبيبك خير نبينا الامر الناهي فلا احد ابر في قول لا منه ولا نعم صل وسلم دائما ابدا حبيبك خير والحبيب الذي ترجى شفاعته بكل حول من الاهوال المقتحم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير دعا الى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل الخير منفصمين صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من اليم او رشفا من الديم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واقفون لدي عند حكيمهم من يقتضي العلم او من شكلة الحكم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معنا وصورته ثم اصطفى وحبيبا بارئ النسب صل وسلم دائما منزه عن شريك في ماسني وجوهر الحسن فيه غير منقسم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا مدعت نصارى في نبي واحكم بما شئت مدها وفي واحتكمي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وانسب الى ذاته ما شئت من شرف وانسب الى قدره ما شئت من عظم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فان فضل رسول الله ليس له حق فيعرض عنه ناطق بفمه مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو ناسب قدره اياته عظما يسمو حين يدعى دارس الرمم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم يمتهنا بما تعلق به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اعيا الورى فمنا فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كالشمس تظهر للعين من بعد صغيرة وتكل طرف من امامي مولاي صل وسلم دائما وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا منتصل لوان بالهرم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه انه بشر وانه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على
حبيبك الخير الخلق كلهم وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلا من نوره بهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم أكرم بخلق نبي زانه خلق بلسن مشتمل بالبشر متسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه في حشم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم كأنما لؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه مبتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم لا تب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنتشق منه ملتدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم أبان مولده عن طيب العنصري يعقب مبتدئ منه مختتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم أبان مولده عن طيب العنصري يعقب مبتدئ منه مختتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم أبان مولده عن طيب العنصري يعقب مبتدئ منه مختتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم أبان مولده عن طيب عنصره يعقب مبتدئ منه مختتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البوس والنقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم وبعت إيوان كسرى وهو منصدع كالشمل أصحاب كسرى غير ملتئم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم ونار خامدة الأنفاس من أسف عليه ونهر ساهي العين من صدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم وصاصاوة أن غادت بحيرتها وبعدما عينوا في الأفق من شوب منقدة وفق ما في الأرض من تصنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقفو إزر منهزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم كانهم هربا أبطال أبرات واسكر بالحصى من راحتي رمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم نبذا به بعد تسبيح ببرني ما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم إمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم جاء لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروها من البديع الخد باللقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم مثل غمامة أني سار سائرة تقي حر وطيس في الهجير حميم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير الخلق كلهم وما هو الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله
La
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا بني المولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا لقد كان ينمي الخير لو كان مقصرا يجاور ربا واهبا متفضلا بقبري ويعطي العبد من كل حيرا حياتي رموز كلها وإشارة تبصر مع ذلك القبر بعثرا كنت حروفا عاليات وأسطرا فوقها شخصي متى قام مظهرا كنا حروفا لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فصورة إبراهيم
خلقي تذكرا إذا بني المولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا لقد كان ينوي الخير لو كان مقصرا أجاور ربا واهبا متفضلا بقبري ويعطي العبد من كل حيرا حياتي رموز كلها وإشارة تبصر مع ذلك القبر بعثرا كنت حروفا عاليات وأسطرا فوقها شخصي متى قام مظهرا كنا حروفا Khatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.